bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki académiyatu tasawuf ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara del si nañ ci seen jotaay bi nga xamante ni moom lañ doon am ci téere bi nga xam ne moom mooy maqaamaatul xariiri ñu toll ci jotaayu juróom ñetteel bi su ko defee bi nga xamante ni ñu ngi yëkkati jotaay bi ci leçon bi weesu jàngoon nañ ko ba àgg fi nga xamante ni foofu la waarekat boobu Abu Zayd waarekat boobu nga xamante ni alxaaris ibnu Hammam mi ngi ko doon nettali ba mu tàmbalee waaraate bi ya booba ñu ngi yemoon fi nga xamante ni fi la doon wax naan atazunnu an satanfa'uka xaaluka iza anarti xaaluk aw yunqisuka maaluk xiina tuubiquka amaluk su ko defee mu teg ci ne aw yux ni wala dana jariñ an ka ci yow nadamu ka sa réccu iza zallat dem rëcci na xadamu ko sa dëggu mu ne ko ndax ba tey itam dangaa jortu ne boo demee ba tàbbi ci musiba moo xam ne mbugal mu la yàlla sunu borom tabaraka wa taala di teg ndax su boobaa réccu gi nga doon réccu gi ngay réccu dana la amal benn njariñ aw yaatif wala boog dana ñëwante alayka ci yow ma asaruka sa mbooloo mi yow ma bis ba nga xamante ni yadu mu ko dana la tàpp ma asaruka sa pangukaay bis buñ la pangee jëmale la sa borom tabaraka wa taala sa mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo la wër di la défendre ñeewante yi nga xamante ni danañ la ko ñeewante dana la jariñ dara wala boog sax ndax ñoom danañ la ñeewante bu boobaa su boobaa doo la jariñ dara moo tax mu ne ko xelante xëjta ana lu tee nga sóobu ma xajjata tidaika sa yoonu gindiku wa ajjalta ta nga gaawe mualajata daika saafara sa jàngoro wa falalta ta nga damm shabata tidaika ñawkal sa jalgati wa qadata ta nga mun na mooy nga toroxal rek nafsaka sa bakkan fa hiya moom sa bakkan bi kat akbaru a'daika mooy gën jaare yi say noonu mu ne ko ana lan moo tee nga daal di jël yoon woo xamante ni danga cay sóobu mu doon yoon woo xamante ni da lay tax a gindiku te sa jàngoro yi nga xamante ni moom moo nekk ci yow muy jàngoro xol nga fexe ba saafara ko sa bànneex bi ci boppam jalgati gi nga xam ne ci nga nekk nga fexe ba damm ko waaye lépp loo xamante ni luy neex sa bakkan la nga fexe ba jiyoo moom toroxal sa bakkan ndax kat sa bakkan mooy noon bi nga xamante ni moo gën a màgg ci say noon mu ne ko amal ximaamu ndax du ne dee mi aadu ko mooy sam dëxal fama i daadu ko ana lan mooy sa xaro loo ko waajale xanaa du dee mooy li nga xamante ni moom faw rek da nga ci jaari ana lan nga préparé pour boo dee gannaaw bi nga faatoo ana lan nga préparé pour loolu wabil masi bi ak xanaa nekkul ci bi jaaw ba inzaaru ko sa xupp fama azaaru ko ana luy say lay ana luy say ngànt bi jaaw bi nga xamante ni moom moo nekk ci sa bopp loolu benn genre avertissement la ak xupp la ak waara la guy wane ne yow li nga xamante ni moom nga desee ci àdduna bëreetul wala boog li ci ëpp loo dundaat lu toll li nga dundoon kon nag bi jaaw bi war nga cee sukkandiku ba waaro wa fi lax di ci biir ba ak ci biir bàmmeel nekk na ci biir bàmmeel ma xiilu ko sa yennukaay fa maa xiilu ko ana luy say wax ci bàmmeel nga jëm bàmmeel ci nga jëm la maxala waaw su boobaa nag ana lan mooy say wax wa ilallahi jëm na ci yàlla masiru ko sa mujj fa man nasiru ko ana sa aji dimbali faaw ca yàlla rek nga jëm fa ngay mujj boo jàkkaarloog yàlla nag te jàkkaarloog moom ci ay mooy yàlla ak loo xamante ne da nga daan wuuteeg ndigalal yàlla su boobaa ana kan moo lay dimbali mu ne talama ay xasaka
qaala ma ay xasaka yàggaana bu la yeexee addahru jamono fatana astata ngay gëmmentulu waaw jamono daal yee na la ba tàyyi loo xam ne boo dul nelaw itam wax dëgg yàlla war na laa mën a yee waaye su boobaa bu la yee itam da ngay wëlbatiku di gëmmentulu di wane ne ba léegi yaa ngi say nelaw waje sa bakkata ñoddi la alwaasu waare ga fataqa astata ngay daas-daasul mooy di des ginnaaw waaw lu la mën a waar gis nga ko ba tàyyi waaye teegul rek doo na ngay daas-daaslu di des ginnaaw wata jallat te feeñ laka ñeel la al ibaru waare ya fata amay te ngay gumbalu waaw li nga xamante ne war nga cee am ak waar feeñ na ci yow leer nañ ñi waaye teewul da ngay gumbalu di mel ni daal da nga ko gisul wa xas-xasa te péng mooy leer nañ ñi rek laka ñeel la alxaqu dëgg ga fatamaa rayta da ngay werante lan moo tax saa boo xamante maanaam gis nga dëgg mu leer la nañ ne lii mooy dëgg ba pare da ngay continuer di werante mel ne li ñu la wax du dëgg wa azkaraka ta fàttali la almawtu dee fatanaa sayta da ngay fàttalu dee da nga gis jamono ju nekk loo xamante ne daal daf lay fàttali dee waaye nag koy fàttalu mel ne daal sam xel newu ci wa am kanaka ta jàppandi la anto asi yi nga dimbalee fa ma asi ta dimbalee woo waaw jamono ju nekk yaa ngi doon koo xamante ne mën nga dimbali ni ci sam xel dimbali ko ci sa alal dimbali ko ci lépp waaye loola da ngay lànk bañ ko def tu siru da nga ëffal falsan ab koppar tu ay bopp da nga ko denc waaw da nga ko denc ala zikrin ci aw tur te ay wow da nga ko wattu maanaam daal fexe ba am koppar yoo xamante ni daal da nga koy jël di ko denc di ko rëgg moo la gënal nga yittewoo aw tur yàlla woo xam ne wala wirdu woo xam ne daal da nga koy jël di ci sàkku tiyaaba wa tax saaru ta ngay tànn xasaran jëndi toolihi boo xamante ni loo xamante ni da nga ko kaweel ala birin ci ak njekk toolihi koog da nga ko méngale mooy da nga ko joxe yow daal pale wala tabax boo xam ne da nga ko tabax ba mu kawee ba mu rafet yittewoo ko moo la gënal njekk loo xamante ne da nga koy jël di ko delloo ci nit ñi wa taraxabu ta ngay bañ an haadin walis aji gindee tastahdihi koog da nga sàkku ak gindeem ila zadin jëm ci am yóbbal tastahdihi bopp da nga sàkku ñu jox la ko fu ñu la fekk daal la ngay gën a yittewoo mooy fexe ba am ci nit ñi dara ñu lay jox loo xamante ni da nga koy jël di ko jëriñoo muy njariñ lu teew waaw njariñ lu teew daal moo la gën a yitteel ngay fekk koo xamante ni daf lay teg ci siraatal mustaqim nga xam ne yow bëggoog gindiku ci siraatal mustaqim doo fekk mukk koo xamante ni ku lay taxam ma nekk sa borom en général sax kooku yow da nga koy bañ doo ko bëgg a jege waaye nag ki nga xam ne mën na laa jox njariñ lu teew nga xamante ni maanaam da lay jox alal kooku ngay gën a yitewoo ana lu tax loolu watu xalli bu ta ngay notal xubba saw min bëgg am malaan tastahihi moom da nga ko faytoo ala sawaabin ci ab yool tastarihi moom da nga ko jënd mu ne ko yawaaqiitu silaati wuri si yaaqooti may ya alaqu moo gën a aju bi xalbika ci sa xol bi min mawaaqiiti salaati ci waxtu julli maanaam daal yi nga xamante ne maanaam ay wurus la ay matériels yi adduna la ay la mbir la yoo xam ne ñu jariñoo ci adduna bi fexe ba am ko daal moom nga moo gën a aju ci sa xol ci di yittewoo waxtu julli yi te di ko julli ci waxtoom mu ne ko mughalaatu saduqaati tengalante can ya te mooy ëppalante can ya maanaam jigéen ñi ngay fexe bay wane ne maanaam man sama can gii ma canal ndaw si moo ëpp can yi nga xamante ne moom lañ def ci dëkk bi fu ñu la fekk daal yaa ngi ëppalante ay can waaw mu ne tengalante can yi te mooy ëppalante can yi aasaru moo gën a tànnoo ay ndekk fi yow min ma waalaati sadaqaati ci méngale sarax ya maanaam daal di jël sa alal ju bari di ko saraxe daal te yàlla rek tax moo li maanaam fekk jigéen ñi nga leen di jox ay can yu baree bari moo la ko gënal
waaw ngir di ko ëppalanteeg sa morom yi mu ne ko wasixaaful alwaani wasixaaful anwaani ndabi couleur ya nga xamante ne ay ñam la ñam yu wuute nee na asxa moo gën a bànneexu ilayka jëm ci yow min sahaifil adyaani ci téere yi diine yi téere yi nga xamante ni dafay jëm ci wàllu diine di la xamal sa borom tabaraka wa taala di la xamal yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaam maanaam ñam yi nga xamante ne dafa wuute muy plat yu wuute yi maanaam moo la ko gënal nga xam ne yow lekk moom nga gën a yittewoo ñam mu neexooy lekk moom nga gën a yittewoo ci yittewoo téere yi nga xamante ne da lay jàngal sa diine wa don abatul aqraani mbóoranteeg maas ya mooy di kaf ak say moroom ak yooyu daal nee na aanatu moo gën a wéttali lakka ñeel la min tilaawatil quraani ci jàng alquran nekk ak say moroom di kaf ak ree daal moo la gënal te moom nga jàpp ne moom moo la gën a mën a wéttali ci jàng alquran te loolu xam nga ne du yoon te amuru da nga digle bi la orfi ci njëkk wa tantahiku te ngay xotti xima u kaaraangeem la maanaam da ngay digal nit ñi naan leen def leen lu baax te yow foo toll yaa ngi defub safaan wa tax mi ta ngay aaye di tere andi nukkuri walis ab safaan wala tataxamaahu te doo ko teet mooy li ngay def daal mooy foo la fekk yaa ngi digle lu baax te doo ko yaa ngi digle lu baax doo ko def waaye di tere lu bon ba pare di ko def watu sax sihu te ngay saruloo nit ñi ani zulmi walis ak tooñ su ma tax saa u topp da nga ko dikke maanaam foo toll yaa ngi naan nit ñi bàyyi leen tooñ te yow foo toll ci ak tooñ nga dëkk wa tax saa ta ngay ragal an naa sa nit ñi wala te yàlla a xaq moo gën a yeeyo an tax saaw ci nga ragal ko yow nit ñi ci boppam li nga leen di bàyyi xel di leen ragal moo gën a ëpp li nga xamante ne moom ngay ragal yàlla te ku ne xam ne ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala mooy ki nga war a ragal kon lii mooy li nga xamante ne mooy la sob tay bi ñu jéggalu yéex gi nga xamante ne yéex na ko ñëw muy leçon juróom-ñetteel bi in uridu illa al islah wa sarahtu wa tawfiqi ila billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh